dem rek damay faral di wax ni ku am kilifa mu attana muñ yewit attana la muñ te Serigne Cheikh nag lu mu muñ ñun ñu war a muñ topp ko te damay wax ni koo xam ni lu àdduna gàtt fan bu ca ñaari fan sax desoon mu wóor la ni benn fan ba lu mu gàtt mu tegu ci sa loxo kon jaratul yàkkamti jaratul it di am lu la naqari ndax yàlla itam nag dafa maandu te tëralinam dafa demee noonu daf koy wax sànq ni mu amee ci wàllu googu noonu la amee ci wàllu nit ñi gent rëy na siiw na waaye boo xëyee doo ko séenu ndax late ga mu late moo lay xamal ni fu mu jaar xëy si la mais weer nag li muy tuuti jafe gaa tax jamono buñ koy soxla fokk ñu séenu ko benn ñu séenu ko mu ñëw au rendez-vous wala ñu séenu ko ñëwul au rendez-vous ñu xaaraat ko beneen yoon waaye jant moom moo ko gën a rëy moo ko gën a siiw waaye kenn du ko séenu xam nga lu tax la mu latee tax moo tax late baaxul su ko defee kon nag ngeen taamu rek di gën a diiñ ndax dignité baax na su ko defee rek nag gàmm moom du jeex du xaaj Tiwaawan a ngay gàmm Tuubaa ngay gàmm feneen a ngay gàmm ñépp a ngi gàmm te ku ne yaakaar nga ni yonent bi dana ca jot kon nag yaakaar rek a am solo ñàkk gee dem Tiwaawan du dara lu dul bëgg lu gën a rafet rek ndax wala fa ko wax kuy tëru kuy teggee ca aay bu ko defee rek nag dañu nekk ci jamono boo xam ni suñu mission moo ko laaj mission yàlla du tëb rek yépp marchendoo fokk muy am ay difficulté ndax itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi jàng Maodo di la wax ci miim ya yàlla wàccee julli am nañu ay jamono di làqu ci ay ruq di julli ndax bañ ku leen yëg ndax buñ leen yëgoon yàq seen lépp waaye itam ba mu yaatoo yàlla may na leen te waxuma la nëbbu waaye dañuy jël rajo di nodd nu mu ñu neexe julli nu mu ñu neexe bu ko defee nag lu ne foofu lay jaar su ko defee li ñu tudd sànq rek moo ci ne la Lamartine waxoon yonent bi grandeur du dessein ak petitesse des moyens waaye pas-pas nag mën naa mottali moyen te boobu rek moo am solo su ko defee ñu di ko gisee noonu rek bu yàlla defee mu yaatu dana am yeneen yu ñu tëral symposium bi rek xëy na dañ ko nattoon ci gàmmu gi waaye symposium jamono bu ne nit mën na koo def ça dépend ci thème yi ñu koy defee xëy na thème yi ñu ko wutaloon yu amul solo la am na ci yu ñu mën a reprendre ndax bokkoon na ci thème yi ñu xam alquran nan la ko yàlla wàccee ak ci yan ordre la jaare ak ci yan façon lañ ko binde
ak yi ñu war a xam ci alquran ba xam aaya bu ne ni mu lay jariñe yooyu yëpp mu ngi ci biir boole gi tam beneen thème ci le rôle de la mosquée ndax ñun itam dañu jàpp ni rek jàkka ñu ne allahu akbar dem julli dem mu jeex te fekk na jàkka ci jamono yonent bi moo nekk temple sacré bi fa la ñuy jaamoo yàlla moo nekkoon assemblée du peuple fa la député yi di waxal li war a jagal société bi moo nekkoon université ba ku bëgg a yokk sa xam-xam fa nga daan yokke sa xam-xam moo nekkoon mairie bi bu ñuy maye sax foofa lañ daan mayee moo nekkoon itam presque trésor bi wala mu nekk boog banque bi liñ daan tuddee baytul maal yooyu yëpp ci benn jàkka bi la nekkoon rôle yooyu yëpp mu di ko joué ilimaan itam nekk à la fois vocation yooyu yëpp mu di ko servir ñu bëggoon xam nag ci jamono est-ce que jàkka mën na continuer jouer boobu rôle wala mënu ko surtout affaire xutba yi ndax xutba yi ñun dañ koy jàng nii rek jàngu barkeelu te pourtant xutba dañ koo def pour informer nit ñi situation bu xew intéressé jullit yi war nañoo def xutba bi ci réalité boobu waxte nit ña la ca yàlla wax ak la ca yonent ba wax bu ko defee yooyu yëpp mi ngi woon ci programme yi booleeg yeneen thèmes yi te mooy li yonent bi waxoon ni innahu laa nubuwata baad sama gannaaw beneen yonent du ñëw ñu bëggoon xam lu tax beneen yonent du ñëw ak nan lañ koy concevoir ak it li mu wax ni al ulama hum warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo donn yonent ñu war a xam ban façon donn lañ leen di donn est-ce que donnu taxawaay la wala donnu cër la ak borom xam-xam yi ñan lañ parce que ñun buñ nee borom xam-xam dañuy defee ni ki amee kaala yore kurus gu rëy yoru yat toog ca minbar ba la ñu defee ni mooy rekk a tax ñu wax te pourtant pour yonent bi même jaaykatu këriñ am na niveau bu muy yegg dugg ci cadre al ulama foog nga xam vocation bi lan la moo tax ñu ngi koy waxtaane léegi lu tax bu ñuy tudd yonent yi dañuy wax xisasul anbiya et pourtant bu ñuy tudd yonent bi Muhammad kenn du wax xisatu Muhammad siiratu rasul la ñuy wax lan mooy différence mooy yonent yi seen dund dafa complet wul moo tax ay jeexit rek la ñu am ndax toppaatu lañ ca mën a def loo ca fore am ko tax mais yonent bi dundam dafa nekk bu complet moo tax siira mooy dund bu am suivi nga xam ni 24 heures sur 24 mën ngaa am loo cay jëlee di ko dund chaque jour muy renouveler loolu tax yonent bi nee na xaw ma nu ko Lamartine waxee woon sa vie son recueillement ses blasphèmes héroïques contre les superstitions de son pays son audace
a affronté les fureurs des idolâtres, sa constance à les supporter, 15 ans à la Mecque, son acceptation du rôle du scandale public et presque de victime parmi ses compatriotes, son éloignement, enfin, sa prééducation incessante, ses guerres inégales, sa longanimité dans la victoire, sa sécurité surhumaine dans les revers, ses prières sans fin, sa conversation mystique avec Dieu, sa mort et son triomphe. Après, le tombeau atteste plus qu'une imposture, une conviction.